أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi naka noonu dañ ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda ak mboolem jullit yi. kon mbokki taalibe yi tey dikkaat nañ fii ci seen daara ji tudd Liggéeyal Cheikh Ibra TV nu fas yéene dikkaat ak yéen rek ci njàngale mu am solo ci salaatu ala nabi ci toolu bi yàlla bi subhaanahu wa taala. mbokk yi jaam bu ne war naa fexe bay gërëmloo boroomam waaye nag ñun nin war a gërëmloo suñ borom nin ko mën a gërëmloowe ba mu gërëm nu Sëñ Tuubaa ne dara gënu ci gaaw salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa ne day waral gërëmul yàlla subhaanahu wa taala. waaw loo xam ne saa bu ko jaam defee suñ borom tudd salaatu goog nga def julli ci yonent bi benn mu julli ci yow fukk malaaka yi julli ci yow fukk après yàlla gërëm la ca mbokk yi loolu dafa kawe benn rek damaa jël la nga def téeméer yàlla julli ci junni nga def junni yàlla araamal saw yaram ca naari. mbokk yi lii kon waran ci góorgóorluwaat mati koo dëggale hadis bi yonent saa sallam wax ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi asran wa man salla alayhi asran sallallahu alayhi mi'a marratin. dégg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku julli ci man benn yàlla subhaanahu wa taala julli ci yow maanaam fukk waaw fukki yoon. wa man salla alayhi asra marratin boo jullee ñoom fukki yoon sallallahu alayhi mi'a yàlla julli ci yow maanaam téeméeri yoon mi amaratin. wa man salla alayya mi'a boo jullee nag nee na nga julli ci moom téeméeri yoon xaramallahu jasadu ala naar suñ borom xaraamal saw yaram ca sawar wa sabatoo bil xawli saabit. waaye li ci gën a yéem mooy yàlla dana la saxal ci nga nekk koo xam ne say wax day nekk luy sax maam ngay wax dëgg fil hayaati dunya wa fil axira ci dundub àdduna bi ak ca bopp alaxira. hindal masalati rawatina nag bu ne bu alaxira mooy buñ lay laaj ci bàmmeel yàlla dana la mën a may maanaam nga mën a tontu ya ci dëgg ndax bu dem naafiq la wala yaasu billah wala koo xam ne ab yéefar la li la munkir ak nakir laaj doo ko mën a tontu. waaye nee na nag fii ci àdduna ak ci àllaaxira bu lay laaj ci bàmmeel ak ci ëllëg taxawaay ba yàlla na la may nga mën a wax ju teey wax ju xam ne lépp dëgg lay doon ci tontu yi ngay tontu. wajaar salaatu alayya nuuran waaye sa salaatu boobu la mu lay dikkee mooy leer nuuran yowmal xiyaamati xaala siraati yowmal xiyaam mu ndikkee ak leer ci yow rawatina nag boo jéggi siraat masiratan xamsa mi'ata aamin nga xam ne doxam ba juróom fukki junniy at la boo ko doon dox moom li nga xam ne mooy siraat yàlla na la leeral siraat mu leer nañ nga xam ne dox ba du mën a yàgg ci yow te day leer nañ ci yow am doo ci am benn coono. wa ataahu laahu bi kulli salaatin sallaha xasran fil janna waaye dana dikkee nag salaatu goo ci julli rek suñ borom bindal la ca kër ci aljanna xalla zalika aw kasura. kon mbokk yi lii war naa tax nu góorgóorlu wa fi riwaayati wa man salla alayya alfan zahamat katifi ala babil janna. waaye nee na bu fekkee yàlla dogal nga julli junni yoon ci man nag yonte bi alayhi salaatu salaam nee na sa mbagg ak sama mbagg ca buntu àjjana dañuy xool maa ku njëkk a dugg maanaam ñun du njëkk a dugg yonte bi aljanna mukk waaye nag misaal la ngir xamle darajaay salaatu ak koy def ni ngay jege yonte bi alayhi salaatu salaam. yonte bi nee na ku lépp lu muy julli ci man moo ma la gën a jege ëllëg yowmal xiyaam waaw ku ëpp lu muy julli te nag moo la ëpp ay soxna ëllëg waxaan naa leen ko neen ka ëpp daraja ëllëg yowmal xiyaam ña fa ëpp daraja mooy ñiy julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam lu bari
kon mbokk yi nañ leen góorgóorluwaat bu baax nañ leen taxawaat bu baax ci salaatu ala nabi te xam ne mooy lépp bu ci jaam bi saxee fu mu bëgg àgg ci yàlla dana fa àgg lu mu bëgg amit dana ko am mbokk yi salaatu ala nabi mu ngoog mbokk yi kon comme na leen ko daan waxee rek ci salaatu ala nabi ko ci sax du yem ci rek ngay julli ci yonte bi sax di jege yonte bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonte bi nag koo jege faw mu yenka walla li ñuy wax xelmu ladunni ya muy xam-xam faddu xam-xam ba nga xam ne mooy xam-xamu aarifuna billahi di xam-xamu ñi nga xam ne mooy wàlli wi yàlla subhanahu wa taala xam-xamu yonent yi muy maqaamam abdullahi nga xam ne maqaamam abdullahi bala faa jaamu mën a dugg rek dafa dem ba dugg foofu noonu ci maqaama moom bokk ci xaarif yi waaw waaye du caagin ne rek booy julli di woor topp sariha rek yaa nga foofa déedéet ndax yonte yu baree bari suñ borom tëbul ko sax tagg leen ci wooye leen ko yonte bi alayhi salaam suñ borom mi ngi ko wooyee abdullahi ca rañaan ga ba muy wax subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa ca la ko suñ borom wooyee baatub abdullahi waaye mbokk yi Ayyuba it gis nga seetal borom muñ gañu naa Ayyuba sax yaakaar xëccoo di wat nii ko ba te teewu ko san di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko ni'mal abdu yonte yàlla Ayyuba it ca la ko suñ borom taggee tuddee ko abdu mbokk yi wax naa li ne leen jaam bi de ba muy ñëw ci jamono dafa nekkoon koo xam ne dafa selloon lool set wecc dikke ak leer gu leer naññ waaye nag dem na ba ca digg ba bàkkaar tàmbale ko dikkal yu mu tàmbalee xàmme jëmm jaxasoo ak ruux ba mu fàtte woon lu mu xamoon ci boroomam ruux yi lu mu xamoon da ko fàtte loolu nag bu fekkee nga dajeeg sayxu mu rabbi bu mat sëriñ daf lay fàttali ba nga mën a àgg ci àgguwaay ba loola nga xamoon yëpp dikkaat ci yow waaye loolu fekkee amoo sëriñ bu la ca mën a gindi mbokk yi jàppal salaatu ala nabi te xam ne dana la ci gindi ba nga gindi te du jaare ci kenn ku du rasulullahi direct mbokk yi bu njëkk loolu la daan toppee ab sëriñ waaye du caagee ne aw askan dañ koy toppee wala sant déedéet ab sëriñ bu fekkee da nga koy toppee ngir askan du yàgg ba nga bokk ci askan wax bu dee sant du yàgg ba nga sant wa bu dee it sëñ bi da nga koy topp ngir aw ñaan tamit aw lor doona wax ne sa ñaari waajur la gën a wér kon sëriñ boo ko topp lan ko war a toppe mooy yàlla suñ borom subhanahu wa taala waaye mbokk yi bi nga fàtte kon lan moo tax suñ borom ne wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin da ngeen fàttale ndax fàttale dana jëriñ ab julit kon mbokk yi fàttale googu noonu de zahir ji mooy ñu fàttalante comme waxtaan ci sariha pare ca waaye nag fàttale gi dëgg mooy xam-xam ba nga xam ne moom la ruux amee woon te fàtte ko ñu fàttali la ko yaa ayyatuhan nafsul mutma'innat irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati suñ borom boo gisee foofu ila rabbiki gi da koo jigéenal kon yàlla mi ngi wax ak ñun ngir ñu dëppaat waaw irji'i ila rabbiki dellu ca suñ borom waaye dafa jigéenal ila rabbiki gi ila rabbiki la moo tax suñ borom ila rabbiki mooy képp ku xamul yàlla ca xam-xam ba nga xam ne mooy xam-xam bay balloo ca lawul mahfuz di xam-xam ba nga xam ne mooy ilmu ladunniya ñu koy xam maarifatu billahi xame tuuti ci jëmmi yàlla ji mbokk yi ko xamul xam-xam boobu rek ci maqaam jigéen nga taxawee waaw bu la neexee ngay julli junniy rakka waaye maqaam jigéen nga taxawee fi ne góor ak jigéen sexe bi rek moo leen wutal waaye benn bind la daanaka waaw ba léegi nag lan moo tax ñu naan góor di na jigéen góoru yàlla mooy ñi nga xam ne ñuy góorlu ngir jéem a àgg ci yàlla amul góor amul jigéen waaye jigéen nag mooy maqaam jigéen mooy ki nga xam ne moom jàpp na ne nay julli di woor di natt azak rek waaye àgg ci yàlla daal moom waru ko am te àgg ci yàlla nag mooy di ci ginnaaw téere yi mbokk du lu ñuy jàng loolu nag la koy may nag bokk na ci saxoo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi taxoo julli ci yonent bi salaam rek waaw ku ci sax wala azim foo bëgg a àgg it mën ngaa dem ba àgg fa mbokki taalibe kon loolu na ngeen ko bàyyi xel lu baax te képp kuy topp it nga xool ka ngay topp daa am ñoo xam ne amuñu fitu soññe la ma génn kilifa waxoon fan yi dama am gis naa say waxtaan waaye am nga fitu soññe nag ñu bari leen ko amut jàpp na ne buñ ko waxee ñu saaga leen nangam waaye ku wax yaa ci yàlla par di ragal wax dëgg fi yàlla moom yow jarul ngay wax jarul ngay wax Sëñ Tuubaa àgg ci yàlla la woote woon yéen sax dana ko bul yar sa njaboot ci njàngum kese waaye na ngeen yar ci himma waaye Sëñ Tuubaa woote wutoon rek na dañuy jàng rek
jëme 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 fo kenn xamut déedéet àgg ci yàlla la woote woon waaw kon sëriñ booy dem di jébbulu ci moom it xoole ndax kii mën na ma àggale ci yàlla ndax kii am na ak yokkute ci moom ab sëriñ bu fekkee da ngay dikk rek mu fàttali la masala yi comme ni ko ñenn ñi jàpp waaw fàttali la ne ci téere yi sëñ bi kooku jarul nga koy topp ndax téere yi lu ci ëpp ñun ñi ñëpp jàng nañ ko li ci téere yi ku ko jàngut boo ko digloo sax xam ko farata ak sunna ab sëriñ lan koo war a topp mooy àgg ci yàlla sëñ bi lan koo war a fàtte sa ruu gi lii mu fàtte woon mu fàttali la ko nga xam ne yow bi ngay ñëw jamono da ngaa xamoon lépp dara ëpp la woon maam yow ruux gi waaye dugg nga ci àdduna bi muy jëmm ak ruux daje jaxasoo nga fàtte lépp kon loolu war nga dëpp yow dem fàttali wut ku la ko fàttali ka la koy fàttali nag kooka la ñuy wax sayxu mu rabbi ba pare sayxu mu raqi sëriñ bi lay yéege maanaam nga mën a àgg ci yàlla waaye loolu nag mbokk yi boo ko amul rek taqoolu salaatu ala nabi waaw kon salaatu